نقلر وطلعت برج فرقك ودفني ودفني دور خلاتك يا ابو مكة لنك برج فرقك وتركك اقعد اكسب بابا خمدني ليك تولي مدتر تمول مدتر تفتر سمياي ماغني من مدتر سون الرجل من سمبل من مدفتر كو من تمبل رك من لا حد جالو ماي دك بكين جوكل وا سما دوم باچو كبل تود مو تدني سي كاو لال بي دا فا دون جانغي فار اوتو فيركا le 10 avril le 10 avril batay mu ngi ni tedd dal auto ko fiir los bi dam ak colonne verte bras bi yobon nan ko hôpital Dakar fofu non def opération yi mais dal bob batay dal mu ngi tedd ben place lepp lu mu def dal dan ka ka defal legui nak instant bi ni ñoo ngi hôpital Saint Louis ma bëggon nak kep ku ma ci man jappalé dal te yalla tax dimbali ma te yalla tax rek pour ñu yobbu ko Europe pour man moko fajal pour mu déluat ci ay activités am xalé bu ndaw la le 28 juillet le jout 1999 ma bëggoon képp ku ma si jàppale élève la Charles de Gaulle la doon jàngee seconde la doon def képp ku ma si mën jàppale rek te yàlla tax pour mu dem Europe pour mën a déluat ci ay activités am waa papa mënul yaayam mënul daal instant bii nii daal ku ma si jàppale te yàlla tax rek laa bëgg ni ngeen ko gisee mu tëdd nii daal mënul dara tëdd bii rek la man mënul sax toog lépp lu mu def daal danga koy defal képp ku ma si jàppale te yàlla tax rek laa bëgg yóbbul ma ko Europe pour fajal ma ko foofu parce que tëdd bi yàgg na trop maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di ñaanal ñëpp jaam te bu bëgg ku ma jàppale rek te yàlla tax sama doom di luwaat say activité baajo kebe la tudd 19 ans la am.